ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu suñu mbokk journaliste yi ci téway gi ñu téw ak sen dayo gi ni ngeen toll ma sha Allah ñeu fekk ci déclaration bi nga xamni responsable yi nekk ci département bu Saint-Louis yépp ñoo ñëw andando defando muy ñi nekk ci 5 communes muy commune Gandiol commune Gandong commune Pal commune Fass ak commune Saint-Louis ñom tay ñoo lekkelo pour ñaawlu jëf ji ñaaw ji nga xamni mom le conseil constitutionnel def jëmele ke ci suñu candidat Karim Maïssa Wat ñuy wax ne képp ku fi responsable ci département bi képp ko xamni sympathisant képp ko xamni militant nga ba nga nek ci mouvement de soutien yi wala nga nek allié ñew nga ñu and leunkelo ci assemblée générale bi nga xamni tay défé nañ ko ci permanence parti bi fi ci place Sable ci ñu xamé ko ci permanence Ousmane Massek Ndiaye ginnaw bi conseil constitutionnel waxé invalidation ko Karim Wat ginnaw bi nga xamni amna ñu ay tout amna ay touma yu doy war yo xamni ci walu guerre la ñu jëmé ke ci conseil constitutionnel ginnaw bi nga xamni itam amna lu tubab nan conflit d'intérêt ak ñu ne mel yu doy war yo xamni taxna nak ba parti démocratique sénégalais jog partout au Sénégal et à travers la diaspora pour ñaawlu jëf joy yi nga xamni amna jëf ji nak nun genné wun ci Amadou Ba ndax xamna ni mom mo orchestre coup d'état électoral jëf ji wax nañ ci né ñi ngi ñaawlu lepp lo xamni collusion la ak conflit d'intérêt bi am ci mbir mi té nak yoyu boko dajalé ndax bu féké né yow ya wara joxé atté bu mujju ci réew mu am ay touma yu djéggi dayo yu xamni dafa dal ci sa kaw budé yow mi jité kurel gogou wala ngay membre ci kurel gogou am nga lo xamni dérétu asgor la muy daw ci sa yaram li nga wara def mom moy nga tekki sa lombo tank bayyi ñu def une enquête ba léral bi kon lolu lu wara am la té ñi ngi koy demandé wayé itam ñi ngi nan ndegam ñooñu atté bu fi mësa am jëm ci ku wara doon candidat président jëm ci recours yi ñuy def bu élection amé ba paré so atté kenn do ci am lu mu ci tek jëm ci yow ya wara wax kuy ya wara installer même président de la république bo féké ni élire nañ ko bu amé gak gak yu melni yow mu am lo xamni dang ko joxé té nit ñi wolo tundu musuñu fi def déclaration bu ne mel ci Sénégal ñu ne tan nañu ay nit ñu wara nek candidat ciowlina mel am ci Sénégal c'est la première fois mu am kon ñun gis nañu ne processus bi c'est biaisé ñi ngi demander à ce que scrutin bi nañ ko renvoyer ba léral mbir yi ba mu lér ñu soga mëna djublu ci lo xamni nak wax dëgg yalla dana nek lu muccu ay ñi ngi wax tamit ni conseil constitutionnel bi amatul confiance askan wi ndax limu woné lér na ni kat mën ta jëm kër kon nañu ko dissoudre une bonne fois pour tout nommer fa ay membres yu bess pour que nak ñu def ñu genn ay décision yu mucc ay ñi ngi wax tamit né ki di Amadou Ba nga xamni yoragul nguur gi commencé woné bopam ñi ngi demander à ce que mu démissioner wala ñu démissioner ko en tout cas ne quitter bop rew mi ndax da fay utiliser position privilégiée bi mu am pour mën di def naka sudul nonou ne gissagum nañu preuve itam ñi ngi wax ne ah démarche bi xamni le groupe parlementaire démocratie liberté et changement Mamadou Lamine Thiam jité ko lolu nga xamni dugal nañ ko muy demande de commission d'enquête au niveau du parlement
ñun and nañ ci ndax japp nañ ni kat mo meuna leral mbiri te ñi ngi féliciter initiative bob nga xamné suñu député yi nek fofu ci groupe parlementaire bi def nañ ñi ngi wax né tollu nañ fo xamni nak waratu ñu wax waxu fantasiro waratu ñu wax waxu takaliko ñi ngi demander militants yi nek ci département bi yépp ci Sénégal ak ci aduna bép di militants au parti démocratique sénégalais nañu doon ben say doon ben dank bu ñu kenn mënal dara ñu mobiliser wu derrière sunu secrétaire général national maître Ablaye Wade jusqu'à la victoire finale ñi ngi fédéliste itam suñu coloré ak suñu soutien ci ki nga xamni tay moy suñu candidat di yakaru Sénégal muy Karim Maïssa Wade te diko xaar ci ñew bo xamni tay Sénégal yépp ñing ko ci xaar wa salaam.